بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على محمد النبي الأمي الهادي الأمين وعلى آله وصحبه وخادمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax yéen ñi seetaan vidéo bi di jiital ci nuyoo bi Serigne Youssoupha Mbacké di rafetlu bu baax liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy def te mooy di woote rek ci xeex injustice bi nga xamee ne moo am ci àdduna bi ci ñenn ci nit ñi di xeeb ñenn nit muy lu yàgg ci taarixu humanité ci histoire humanité te loolu lépp li ko lal rek mooy ignorance ndax niñ koy waxee rek le pire ennemi de l'homme c'est l'ignorance ndax nit itam di jël lu jaaduwul di ko jëmale ci moroomu nitam loolu ci boppam la ko jëme rek mooy animosité la ci moom rek mooy ak rabu àll gi Sëñ Yuusu di wax noonu ndax nit ñi ñuul ak weex ak mbokk boolewu leen teqalewu leen itam li am solo rek mooy ci benn nit lañ jóge muy aadama ak xawaa sax ci aadama la jóge kon loolu lépp symbole la buy wone nekk gi nekk benn sax yàlla aadama la jóge kon loolu lépp symbole la buy wone nekk gi nekk benn ndax yàlla ba muy bind benn la bind muy aadama ci ak faaram ci la génne xawaa ngir mu nekk wéttalam àddina sépp ci foofu lañ soso su ko defee Sëñ Yuusu ni muy liggéey bu am solo la mais li ñu bëgg rek mu bàyyi ko xel mooy am na ñu wextar ñoo xam ne esclavagisme da leen a naqari ba soo ko tuddee sax seen xol day jeex ndax bëgguñu ñuy askanale seeni maam wala yooyu ci animosité bu mel noonu moo tax ñu bàyyi xel ne du xeexu nit ku ñuul rek xeexu képp ku bañ injustice la am na ay tubaab yu xonq cur yoo xam ne mën nañ cee def seen alal mën nañ cee xeex bu ko defee loolu ñu gën koo bàyyi xel ci di gën a élargir yenn position yi gën koo yaatal mën nañu am ay alliance yoo xam ne ay tubaab la ñuy doon yu waxtaan yoo xam ne danañ ànd ak ñun ci xeex boobu ba àdduna bi xool bët bi ñu war a xool nit ku ñuul lu jot la nag il est temps que ci Afrique jot wàllam ci civilisation ndax civilisation ni ko Senghor daan waxe la civilisation mën nañu am ay alliance yoo xam ne ay tubaab la ñuy doon yu waxtaan yoo xam ne danañ ànd ak ñun ci xeex boobu ba àdduna bi xool bët bi ñu war a xool nit ku ñuul lu jot la nag il est temps que ci Afrique jot wàllam ci civilisation ndax civilisation ni ko Senghor daan waxe la civilisation est universelle civilisation may la gu yàlla may xeetu doomu aadama yëpp dafay wëndeelu nag di tuxu ci arab yi ci la jiitu woon ñoo demoon ba ñëw Europe di leen civiliser dem ba européens yi mujj nangu ko ci ñoom ñu européens yi ñoom ñooy maami américains yi ñoom ñoo jur Amérique gannaaw bi ci la gis nga ñu ngi wax Siin fi mu toll nii ak force yu amoon ay Russie mais fi mu toll nii Afrique rek moo des ci àdduna bi foo xam ne tabaxaguñ ko te loolu nag doomi Afrique yi ñoom ñoo war a yeewu ne ko Sëñ Yuusu di waxe jóg am itam résistance ndax civilisation mësta am te amul ci résistance kenn mënta jot sa bopp te amoo ak bañ mënul nekk parce que conflit d'intérêt yi nga xam ne mooy am yooyu moom kenn sans se négocier américains yi ñoom ñoo jur Amérique gannaaw bi ci la gis nga ñu ngi wax Siin fi mu toll nii ak force yu amoon ay Russie mais fi mu toll nii Afrique rek moo des ci àdduna bi foo xam ne tabaxaguñ ko te loolu nag doomi Afrique yi ñoom ñoo war a yeewu ne ko Sëñ Yuusu di waxe jóg am itam résistance ndax civilisation mësta am te amul ci résistance kenn mënta jot sa bopp
te amoo ak bañ mënul nekk parce que conflit d'intérêt yi nga xam ne mooy am yooyu moom kenn ça ne se négocie pas kenn mënta négocier ba am liberté ak indépendance du lu ñuy ñaan résistance rek moo koy jox nit mais résistance nag dafa am dafa laaj maanaam comment dirais-je dafa laaj maanaam nga def ko intelligemment parce que du arme rek la ñuy xeexe surtout boo nekkee ci position de faible jamono yi ñu nekk moom fokk ñuy modérer langage yi di tenir compte ci yu bare bare gën a jàng it xam-xam yi nga xamante ne bi mooy tax àdduna bépp diglu la lu mel ne communication internationale loolu maa ngi demandé seen Youssou mu gën cee gëstu gën a jàng bu baax ci wàllu woowu ndax fokk ñuy modérer langage yi di tenir compte ci yu bare bare gën a jàng it xam-xam yi nga xamante ne bi mooy tax àdduna bépp diglu la lu mel ne communication internationale loolu maa ngi demandé seen Youssou mu gën cee gëstu gën a jàng bu baax ci wàllu woowu ndax communication dafa am ay normes yoo xamante ne bi soo ko respecté wut mën naa bloqué sa communication ba du jàll te su fekkee ne ñi ngay waxal ñoom ci norme yooyu ci lañ jànge suñ xoolee gis nga am problème ci norme yooyu man loolu mën na indi seen ñàkk a déggante te foog ngeen déggante comme yéen a war a bokk liggéey bi li ci topp it droit international yi nga jàng ko moom itam gën cee gëstu gën cee xóotam bien xam naa ne yaa ngi ciy gëstu waaye nga gën koo bàyyi xel li ci des it science politique it mënut a ñàkk parce que àdduna bi yëpp politique moo ci lay dox moom it fokk nga bàyyi ko xel kon daal Afrique nañuy yëg ne conquête universelle boobu Afrique faw mu waaj pour jëm ci bu mu jàpp ne rek àdduna bi Chine ak Russie ak Amérique ñoom ñoo koy xëccoo moom yoonam nekk ci ak Europe déedéet Afrique dafa war a gëm ne demain le noir maître le monde loolu fokk africains yi def ko ci seen bopp ak Russie ak Amérique ñoom ñoo koy xëccoo moom yoonam nekk ci ak Europe déedéet Afrique dafa war a gëm ne demain le noir maître le monde loolu fokk africains yi def ko ci seen bopp mais nag arme bi ñu war a utiliser mooy xam-xam jàng parce que lii lépp ñàkk jàng képp la maanaam li tax Afrique mënta exploiter ay ressources mooy xamu ko ressources yu mi ngi fi xam na ne mi ngi fi mais amul benn africain boo xamee ne man ngaa exploiter sa bopp say ressources léegi nag boo demee ay jàmbur ñoo koy gëstu ba ne la mi ngi fi su fa téeméer nekkee ñun la ñett fi nekk te yow mënoo ci dara suñ xoolee ñett yi buñ ko waree gas fukki at mu jeex ñu ne la léegi contrat bi ñuy def mooy fukki at la ñuy signé bu fukki at yi xam ne bàyyi la si fekk bu ñuy dem fekk jeex na te yëpp mi ngi ci biir mais fokk ñuy jàng maanaam nekk ay expert bañ ñu bàyyi li ñu tubaab yi jàngloo ñu bàyyi ko tubaab yi africain yi li ñu leen di jàngal comme loolu magistrature ay avocat ay politique jàngal la yooyu tirisee nangam yooyu rek li ñu lay jàngal mais xam-xam vrai duñ la ko jàngal boo gisee borom xam-xam yi ci Afrique dañ leen di lim doone Cheikh Anta Diop daanaka doo xamaat bu ko defee loolu moo ci nekk yéen ñiy jàng ngeen gën a bàyyi xel loolu nu ngeen di def ba africain yi am ay experts yoo xam ne dañuy mën a créer ndax xam-xam niveau bi ci ëpp solo gën cee kawe mooy création su ko defee juróom-ñaari étape la ñuy tudd ci xam-xam njëkk bi moom la ñuy wax connaissance deuxième bi moom la ñuy wax comprendre troisième bi moom la ñuy wax pratique quatrième bi moom la ñuy wax analyse cinquième bi moom la ñuy wax évaluer sixième bi moom la ñuy wax comment dirais-je synthétiser septième bi moom la ñuy wax créer nag ñun presque daanaka ci troisième bi la ñuy naatable ndax ci la ñuy coow pratique bi mais analyse yu pertinent daanaka ci question ay politique yooyu lañ ko woon mais bu dee
ci domaine scientifique yi nga xam ne moo utile yooyu daanaka mënuñ ci dara waxuma laa nag di synthétiser ak di créer te créer mooy indi développement su ko defee loolu nag ci la africain yi war a jóg gis nga Siin gi ñuy wax Siin développement am européens yi ñoom ñoo leen jàngal parce que ñoom nag ñoo am seen fulla ba leen Europe soxlaa parce que Europe biñ demee ba xamatuñu li ñuy liggéey bu dul loolu ngeen dem ci bitti du ngeen ko fi dem tubaab bi xamee ne loolu lu dëgg la ci ñoom ñu jàngal leen ko biñ leen ko jàngalee ñu dàq tubaab yi ñu toll nii ñoo dàq créé ci àdduna bi kenn mënu leen gis nga affaire coronavirus bi gis nga lobby li nekk ci biir yooyu yëpp seen intelligence moo ciy dox parce que bu ñeen ñi jàppee ne Amérique moo leen ko sànni ñoom am nañ possibilité bu toll ne régler seen problème sànniwaat ko mu nekkaat ca moom ba mujj affaire bu mujj bëgg koo pénaliser kon daal li am solo dëgg-dëgg mooy ni ko suñu Yuusu di waxee de un mooy ñu gëm ko ci suñ bopp gëm ne Afrique dafa war a développer il n'est pas question ñuy wax problème mu Sénégal problème mu Mali déedéet problème mu Afrique moo am problème comme ni nga ko waxee loolu nag dëgg la ni ñuy xalaate loolu lépp tubaab yi moo ko def ci ñun ñoo naan ñag yi jàpp na ñun dañoo intelligent tubaab yi duñu ko gëmloo te c'est pas vrai buñ demee ci ñag yi ñoom it bañ ñu pour na ñoom dañ ñoo xeeb loolu lépp nag lii ngay def nii mën na cee dind lu bare bare ñu gën a waxtaan gën a toppatoo humilité jikko yi yooyu yëpp lu am importance la ko defee ñi ngi continuer di la suivre